man maa la waaw ok man maa la waxoon yow. waaw da ngay bind. jëlal taxi dugal ko si kayit yow kon da ngay wax waxee ndax yow tey jii bu fekkoon sunu kayit di xool bi nañ dugal si biir kayit yi kon samay kon sa procédure da ngay commencé waat à zéro te jaru ko. tapote. Nabou Diagne tontuwuma ka ok dama ne ka yow yàgg ka wax moom mu wax ma ka ma ne ka Nabou Diagne yow yaa takkoon naanaa wala man maa ko takkoon bul bind dara man maa ne ko bu ko bind. kayitu divorce. man xam naa ok li si des moom ay détails la sama gis-gis waaw jëkkër ju mel ni man dootoo ko amati si àdduna ju la yërëmee ni man te la bëggee ni man dootoo ko amati si àdduna loolu moom. rëg-rëg mooy wax rëg-rëg. loolu moom lu am la waaw ndax da ngay déglu ay wax waaw waxuma la yow da ngaa bon musuma toog fenn na la yow teewoo ma mësta am si àdduna musuma toog fenn xam ne ni yow wax si yow sax lu négatif man bu may wax si yow lu baax laay wax si yow li ma xam si yow laay wax ok ñii di la wax ay lii laay wax ak nangam barki Serigne Saliou Mbacke dañuy duul musuma taxaw fenn wax la lu négatif yaa may dégg musuma toog fenn wax la lu bon lu baax rek laa lay waxal li nga ma ji loolu rek laa la waxal bu ma la mën ta wax lu baax lan laa lay waxalee lu bon yow bu ma waxalee lu bon sama bopp laa ko waxal. loolu moom suturaal jigéen la loolu moom rëg-rëg ànd naa ci ak yow. saa yu ñàkk fayda yoo xam ne man. waaw si loolu dama bëgg nga xam ko bu baax a baax waaw musuma toog fenn ne la ko mën nga mosoo am ci àdduna dégg ba say mbokk musuma wax ak ñoom. tapote leen gars yi muy yéeg tapote leen. yow yaay ñaanaan baat nga naan ay fasanaale fasaw man. tapote leen gars yi tapote leen ma defuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw tapote leen ma fii laa yem. indiwuma problème bi yaa indi problème waaw. bu ma dem bay bind si lettre bi sax loolu laay bind yaa ñaan baat. waaw loolu nga foog rek sama diggante yow du ma sa neex loolu ay bilaa la rek. waaw ay bilaa la boo waree def lu mu neex dina neex boo ko warul def du neex ok li ngay def nii du xëccoog man du xuloog man amul sens yow li ngay def nii amul sens barki sëñ Bamba di ngay xuloog man guddeeg bëccëg boo waxee lii suba nga waxaat lii ginnaaw suba wax lii amul sens barki Serigne Saliou xam nga la moo am sens nga xool yow noo soxalee sa laaj wala noo góorgóorloo ba tey jii maanaam lu bëree bëri dañ ci yow loolu nga war a def mais di xuloo man suba ak ngoon guddeeg bëccëg amul sens wallaay amul sens bu fekkee yow li ngay oto déglu si yow xoolal rek loo def baax na mooy problème. dégg ngeen lii la dama ne ku nekk ak may woo ci réew mi ku nekk mi ngi may woo ay promoteur yu nekk ñu ngi may woo naan ma bul def lii bul dugal. waaw mais dama ne yéen samay nit ngeen yéen promoteurs yi parce que lu baax rek ngeen ma ji bu ngeen waxee rek dégg naa leen mais nga il faut ngeen bàyyi ma tamit ma leeral li indi problème bi parce que Diaspora 221 bind na ko Babacar Diaspora 221 moom lu njëkk a xew ci réew mi rek moo koy njëkk a am en exclusivité xaw ma nañ koy xaw ma bind na ko mais bu ngeen ma xasee ñaan du ma ko def su ma ne leen du ma ko def rek man du ma ko def l'homme de parole la barke Seydina Muhammad ci réew mi kenn gënu ma fee dëggu man damaa dëggu su ma ne leen du ma def nangam du ma def nangam mais problème bi su ma wooyee nit ñi ba ñëw faa mu woon leen ay preuve loolu mënta ñàkk parce que ndaw si nee na bi ko Reug Reug takkee ba léegi musu ko defal ñaari salaamaaleykum silib sax musu koo jëndal Reug Reug wax na ko confirmé na ko nee na Reug Reug nee na moom ndaw si yor na ko yor bu rafet ndaw si Gambien la mais day tukki di dem ay États-Unis ak yooyu xam naa ne mën na boppam 2020 la ko Reug Reug takk 2020 la ko Reug Reug takk bi mu koy takk ndaw si nee na Reug Reug dana ko awma jabar ñu dem ba ca biir mu présenté ko jabar mu xam ne am na jabar bi mu xamee ne am na jabar xamul woon ne tamit ndaw si am na doom ndaw si daan na Reug Reug kii sa doom la Reug Reug ni ko juruma ko détail yooyu moo tax ma ne leen xoolal gaay bisimilah
man waaru naa quoi léegi nag rëg-rëg nee na jurul doom ji maanaam jurul doom ji loolu la rëg-rëg wax léegi nag ndaw si bi ko rëg-rëg takkee moom ba léegi la ndaw si noppee am jàmm parce que bi ko rëg-rëg takkee ca ngoon sa rek ndaw si dafa commencé dof commencé katakay comprendre ngeen te ndaw si bu ngeen ko gisee ak ni mu jongamaa rafet am xaalis ah góor ñëpp bëgg ko joueurs yeeg stars yeeg ñëpp bëgg ko ñëpp di ko topp bi ko rëg-rëg takkee la noppee nekk nit maanaam ndaw si moo ma nettali ne ma paaka laa daan jël daan saaga rëg-rëg naan rëg-rëg génnal ci biir kër gi génnal